رمضان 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 يا حبيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيد الأنبياء والأولياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الهداة الميامين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit ñi ñoo ngi leen di ndokkeel di leen ziar di leen nuyu te di leen baal xaq ci sunu toowaay fii waaye daa doon loo xam ne mënut a ñàkk. ñu ngi leen ndokkeel baax ci weeru koor wi nga xam ne ci la ñu nekk di weer wu tedd borom bi subhaanahu wa taala teddale ko ci wàccee gi mu wàccee ci alquran karim ci moom ci weer ndax loolu ñëpp jàng nañ ko ci alquran karim. yàlla di nettali loolu di koy nettali julli ñi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ginnaaw ba loolu jàllee bi ñu sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu toftal ci nuyoo bi ak ci ndokkeel yooyu sunu kilifa sunu sëñ Muntaxa Mbàkke dañuy ñaan borom bi subhaanahu wa taala bu dolli ko ak dëgëral ba mu yeggale li mu naa la liggéeyal ci toolu xam-xam rawatina ci toolu maamam boobu di Cheikh Khadim. kon bañ a guddal rek dañuy ñëw daal di ànd ak yéen ci suñu chaîne bi di bëccëgu koor ñu gën kaa xamee ci bëccëgu koor ñu koy mbokki arab yi di koy waxee comme ni ñu koy waxee noonu. waaye bañ a guddal rek dañuy jàll ci tom bi comme niñ ko baaxee di amele ci chaque heure ci koor gi ci heure bi ñu nar a ànd ak yéen ci bis bi di as-sabi' ashar min shahri ramadan tombeek bisu badar keroog ba Yonent bi génnee di xeex ak mushrik yi Màkka ñu dëkkoon ci Quraysh. waaye nag loolu bala ñu ñëw ci tomb bi danañ ànd ak yéen ci wax lan moo sabab al asbab ar raisiya yi nga xamee moo sabab jëmmi gazwatu badar ñëw daal ci wax yenn tomb yi bañ a guddal incha allah. moom gazwatu badar bokk na li nga xamee moo ko waraloon moo ko sababoon iiru Quraysh. waa Quraysh ku nekk xamoon na li yàlla wax naan ilaafi Quraysh li ilaafi Quraysh ilaafihim rihlata ash-shitaa'i was-sayf falyabudu rabba hada al-bayt ila axiri suura. yàlla dafa doon wax waa Quraysh dañu amoon ñaari rexla boo xam ne benn bi ila Sham benn bi ila al-Habasha ci jamonoy noor gi ak ci jamonoy shita rihlata ash-shita was-sayf la yàlla di waxee noonu. ak bis waa Makka dañoo amoon ayir bu jugee Sham di ñëw Yonent bi daal di xam loolu daal di wax ne lii de ab ayir bu jugee ci Sham la te waa Quraysh ak moom gaaw leen ngeen dem pour daal di koy jël ci ñoom mën naam génn leen daal ngeen ànd ak seen i ngàndaay mën naam yàlla daal leen koy màngal la'alla ay yunfilikumuha. ginnaaw ba leen Yonent bi waxee loolu pare waaye Yonent bi nag da leen kaa wax te forcé wut kenn waxul ne loo xam ne xare boo xam ne nii bi mu génn waxut daa bëgg a xeex da ne mën naam yàlla jox leen ko rek xeer boobu ñu yoroon. am na ñu génn bañ génnee ba àgg ci ab benn bërëb daal fay rawxa fi mu naan rawxa ab bërëb bu ñu naan rawxa mu daal di yabar ñaari saxaaba pour ñu dem daal def istixbaar xeer Quraysh ngir wëti xibaar boobu wëti xibaar ci Quraysh fan lañ toll ak seen xeer boobu seen cëgg ba ñoroon. kuñ naan Bas ibn Amr ak Ali ibn Abi Zarba la yónni woon ñu daal di ñëwaat. Abu Sufyaan nag ba mu gisee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi tàmbale di bàyyi xel ayir bi cëgg bi mu yoroon mu romb ci bërëb boobu ñaari saxaaba yi wàccoon yi Yonent bi yónni woon mu laaj ndax gisoo leen ñenn ñun de gis ñu kenn waaye gis na ñaari waay yu wàccoon ci kaw montagne bi ci côté doj bi. Abu Sufyaan daal di ñëw ba fi ñu tegoon seeni gileem yi ñu waroon seeni warwaaya mu jël gileem bi lañ fa def ci nafare daal koy tas gis ci sàll waa Madina seeni xont yi seen gileem bi dañu xolle mu xam ne ñii ci Madina la jógee mu daal di gaaw rek daal di yéegaat ci ayir bi daal di jël aw yoon boo xam dana ko muccal. ba nee ba nga xamee muccal na nga ayir bi daa yónnee ab leetar ci Quraysh di leen xamal ne ayir bi ñu doon sàkku ndimbal ba mu yónnee woon Damdam ibn Amr naa ko mu génn woo waa Quraysh ne leen seen ayir bi ñoo ngi koy bëgg a jël Muhammad ak yi àndandoom mujj gi mu daal di mucc mu yónnaat ak ndaw pour mu wax ko waa Quraysh. waaye nag foofu ba mu ko waxee waa Quraysh ñenn ñi naan dañuy dëpp ginnaaw ba suñ la ñu taxoon a jóg ginnaaw ba muccee nañu dëpp ñenn ñi naan dañuy dem ñeen duñ dëpp lu dul dañoo dem ca Badar daal di fay am fa ñetti fan ñoo ngi tuub baax ñetti fan Abu Jahl moo doon wax loolu neen duñ dëpp lu dañu àgg Badar am fa ñetti fan di soog a ñëwaat
bi ñu defee loolu nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ak waa ñu nekkoon ci Madina julli ñooñu waa Yasrib naan leen lii de dañoo war a génn. am ñu naan Yonent bi daal di sab ab majlis foo xam dañ fay toog di diisoo lu ñu war a def. bi ñu waxee loolu Yonent bi ne leen ku nekk na joxe xalaatam. am na ñoo xam ànduñu ci génn gi daal yàlla moom la junji ne kama axrajaka rabbuka min baytika bil haqq wa inna fariqan min al muminina la kaarihun nee na comme yàlla ni mu la génnelee sa biir kër bil haqq pour nga dem wuti an nasr dem xeexi jihaad am na ñoo xam ne ànduñu seen bakkan àndu ci loolu ñoo ngi lay dingaat waaye ñoo ngi warante yow ci loolu noonu baadama tabayyana ka annama yusaaquuna ila al mawt wa hum yanzurun bi mu waxee loolu pare ne wa id yaidukumullah ihda taifatayni nag ñenn ci ñi tafsir alquran karim dañ ne al ayr an nafir wala ñëpp sax la ñu wax ndax boo xoolee ci biir wax Yonent bi da nga gis ne loolu lay firi sax al ayr imma cëgg Quraysh bi aw nafir wala mbooloom waa Quraysh ma génnoon pour xeex yàlla nag da leen a dëppale ñu daal di da leen tawféexe ñu dajeeg waa Quraysh carrément daal di xeex ak ñoom jàpp ci ñi jàpp nañ wax mujj ga na mujjee incha allah rabbi bi Yonent bi nekkee ci bërëb boobu di diisoog saxaaba yi di laaj seen xalaat am saxaaba bu jub desaan ku wane ak njàmbaarteem ci biir xare bi ñu naan Miqdaad ibnul Aswad am na ñu naan sax Miqdaad ibnu Amr Aswad googu am na lu ko sabab waaye jotaay bi moo ko mayewut incha allahu rabbi moom daa wax Yonent bi na ko wallahi dina wax la waa Moussa waxoon Moussa na ko demal idhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaa'iduun dina ko wax déet mukk ñu la ko wax kay dañu ànd ak yow rek bi mu waxee loolu Ibnu Mas'ud moo ngay seedeel wàccuwaay mooy lu rafet loolu mu taxawee ne ma nekkoon àndandoom Miqdaad sax moo ma gënal ñu jox ma alal pour mu wutu loolu ma nekkoon ab àndandoom parce que moo ma gënal moom nee na loolu moo gënal mu nekk ñu dakk joxe leneen pour mu wutal ko loolu bañ nekkee noonu ba léegi qaadatul muhajirin mooy muhajirin ñi gàddaayoon Makka jëm Madina wax seen xalaat Yonent bi daal di jug ne yéen na ayyuhan naas ashiru ilayya ayyuhan naas la waxoon ne nag yenn ci arab yi mënut a ñàkk ne na ashiru ilayya ayyuhan naas jox leen ma xalaat ayyuhan naas boobu nag ba mu ko waxee dafa am ñenn ñu ko tax a jug kuñ naan Saad ibnu Muaz kuñ xam la ci taarix jug ne Yonent bi dafa mel ne ayyuhan naas boobu ñun nga ci jublu ka annaka turiduna Yonent bi ne ko waaw mu daal jox xalaatam ne ko demal laahi soo jugoon ni da ngay xuus géej gi pour xeex danañ xuus ànd ak yow te mën naa waat ne kenn ci ñun du tarde bis boobu bis ba ngay dajeeg mushrikiin kenn ñun tarde ñun bu xare ba ñëwee inna naa la subur la waxoon la subur dañuy muñ indal liqa lii la seedaloon waaye nag loolu lépp yàlla feeñal na ko ci biir xare bi sànni mois lu ne def na ko ci biir xare pour xare bi mën a jag waaye yàlla lem leen mujjale ñun ñëpp gis nañ ko naka noonu bi Yonent bi sampee jotaay boobu wax ku nekk moo waxi xalaatam ba pare ca ngoon sa dafa ànd ak Abu Bakr alayhi salaam Yonent bi ku nekk xam ne ne moom daan na jotale waaye daan na siyee ci ruur politique daan na politique yenn saa yi daan na ci dugal yenn ci ay politique di siyaasa ànd ak nit ñi ci ngoon gi ba mu jotee mu dem ci ab bërëb pour di xool waa Quraysh ci seen xibaar fan la toll daal dajeeg am mag ab paa am màggitub arab na ko ndax xam nga dara ci xibaaru Quraysh ak asaabu Muhammad Yonent bi ñu mu àndaloo waa ji na leen déedéet pour ma xibaar leen dara il faut que da ngeen wax foo leen jógee pare Yonent bi ne ko boo ñu xibaaree ñu xibaar la mu ne ko kon loolu su ma leen nangamee ngeen nang mu Yonent bi ne ko waaw mu daat kii xibaar bu pare muy nar a dem mu ne ko yéen foo leen jógee ne ko xibaar naa leen wàllu Muhammad ak Quraysh kon xibaar leen Yonent bi ne ko nax nu mimma ñun ci ma dakaa wax rek daal di dëpp taxaw fa sax mimma googu nag bu Yonent bi demee paa bi taxaw fii di xalaat naan mimmaay ne Iraq wala mimmaay nangam waaye nag loolu borom su kutubu siira yi nee na li tax Yonent bi wax ko rek daal dem taxawut loolu am na lu mu fay jàngate Yonent bi daa nekkoon ci dëgg-dëgg nëbbu mbir mi nekk bañ Quraysh xam fan na toll ci ak wàccuwaayam waaye bañ nit ñi xam dara ci loolu ñu koy yóbbal waa Quraysh loolu bokk na ci li nga xamee moom la Yonent bi jàngale foofu ne nit ku buy def dara dëgg la nëbbu mun ci ñàkk ndax nit moom fu ñu xam fa nga jëm incha allah danañ yàq say pexe ba doo mën a àgg fa nga jëm ginnaaw ba loolu jàllee Quraysh tàmbalee di ñëw ba ci ngoon gi noonu Yonent bi daal di yónni ñett ci ay kàngam ñu naan Ali ibn Abi Talib ak Saad ibn Abi Waqqas ak Zubayr ibn al-Awwam pour ñu xool waa Quraysh fan lañ toll di xool waa Quraysh fan lañ toll ñoom ci seen liggéey maam ci seen wàccuwaay yooyu mu dem ba ci Badr mooy fi ñu mujjee defee xeex bi
fekk fa ñaari ndaw ñoo xam dañ faa taxaw di màndal waa Quraysh comme muñ fa egsee daal ku bëgg ndox mu daal di ñoom jàpp leen indi ko ci yonent bi indi leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi daal la laaj ci waa Quraysh ñe waa Quraysh da génn nañ bis nangam xibaar leen yonent bi daal leen ñu toll ñu ne bëri nañ daal yonent bi daal koy laaj ko ginnaaw xamul loolu kon danga may wax ñaata la ñuy rend chaque jour ñaata la ñuy rend ci gileem ñu toll leen ne 600 ma 9 wala fukk 9 wala 10 boobu dañuy ron yonent bi ne daal di xiyaas et ça xam ne moom xale mi daa nàcc woon mu ne kon nit ñi kon ñoom waa Quraysh ñoo ngi toll ci 900 jëm 1000 te ba mu ñëwee dëgg-dëgg loolu la 950 la woon te 900 jëm 1000 la waxoon bañ xoolee dëgg-dëgg Quraysh ñoo ngi tolloon ci 950 waaye dëgg-dëgg nag ñoom ba ñu génn ëppoon nañ 950 1300 lañu woon 1300 Banu Adi yi moom génnoon nañ spécial dañoo toogoon dañoo defoon taar bi maanaam dañoo ñàkku nañu carrément Bani Zuhra moom Axnas ibn Sharif moo leen wax ne nañ dëpp ginnaaw ba sunu Irba muccee ak sunu àndandoo boobu di ibnu Nawfal Maxrama ibnu Nawfal Maxrama ibnu Nawfal ba muccee ci Irba ñu daal di dëpp nit ñi daal di mujj daal di doon 950 ñu continuer seenu yoon nag pour xeex ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi nag ginnaaw ba nga xamee ne ayib gi moom ñàkk nañ ko imma al ayr wa imma an nafir jamono ci an nafir moo ci des ñu daal di ñëw ca Badar daal fay fas yéene dafee xeex bi ñu daal fay taxaw Yonent bi daal di njëkk Quraysh ci maam waa Badr dafa amoon ay teen yu fa nekkoon daal di wàcc ci teen yooyu fi teen yi nekkee mooy al udwa ad dunya kéeféer nag ñooy nekkoon ci al udwa al quswa yàlla moo ngi ci koy nettali ci suratul anfal udwatul quswa wa rakbu asfala min ar rakbu moom danañ barkeelu ci aay bi rakbu yàlla moo ngi jublu xeer ba Abu Sufyaan yoroon moo ngi nekk ci suuf maam moo gën a suufee ñoom fi ñu nekkoon daal boo jàllee tuuti lu toll ay ci diir bu tuuti daal moo leen lii woon daal moo doxoon seen diggante nee na boobu nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wàcc ci benn ci teen yooyu kuñ naan Xabbaab ibn Arat daal di ñëw ne ko ndax fi nga wàcc nii ab wax yu moo wàcc daal la koy digal pour nga wàcc fii wala lii dafa doon xiil ay pexe yooyu def ak xarbu wal makida moo ko waral ay pexe yooyu teg pour mën a jekku ñun tamit ne ko deet lii ay pexe rek pour mën a jekku yoonu Xabbaab ne ko fii du wàccuwaay bu baax dañuy dem ba fële daal di sakk teen yi yëpp dem ba teen ba mujj daal koy ñàkk sakk daal koy bàyyi noonu xam ne suñ manee dañuy naan te ñoom duñ mën a naan pour ñu gën leen a mën a jekku yéen tamit ba mu waxee ne daal di ànd ak Xabbaab ci xalaat boobu mu joxe lii nag war nañu jëlaat jàngat bu baax a baax boo demee ci yenn kutubu siira yi ñoo ngi koy def ay jàngat yu bëri njiit nu mu mënti am ak force lu mu mënti am ak kattan wurta tee ñenn ñi ñu mën a joxe seeni xalaat joxe xalaat boo ko tax li taxawal am mbir li koy jëmbal loolu idlaa ura yi moom nit ñi koo gis mu ko yàgg def di may ñëpp di may ku nekk force pour mu koy def rek kooku li ci ëpp mooy am ak ndimbal Yonent bi may na Xabbaab mu daal di joxe xalaatam waaye nag bokk na li ñu mën a gisaat ci Xabbaab ci yar gi Yonent bi yar saxaaba yi ñëwul rek daal di wax xalaatam dakaa laaj ba pare dakaa jiital laaj na ko ndax lii ay pexe la wala ci wàllum ay lii rek la Yonent bi na ko xarbu la waaye nekkul wax yi mu daal di joxe xalaatam ñëwul rek daal di përëx daal di ñëw daal di koy joxe yar googu feeñ na bu baax gis nañ ci ñaari jàngat